asalaamaaleykum ala jàpp nee na bala ñoo wax dara. nee na kenn ku nekk ci ñun. ñu jàng Fatiha. mu teg ci benn peru salaatu ala nabi bu mu mën. mu jàng fukki wallaahu ahad ak benn. bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim. su sottee. ñu jàng ñu jàng inna anzalnaahu. ñu jàng inna anzalnaahu. juróom-ñaari yoon. tëjee ko salaatu ala nabi. ñu tëjee ko benn perub salaatu ala nabi. ñun ñëpp ñu bokk fas yéene. ñun ñëpp ñu bokk fas yéene. loolu ñu jàng. def ko hadiya ci sallallahu. ñu def ko hadiya ci sallallahu alayhi wa sallam. ku ci nekk yéene aale ci sa sëriñ. kenn ku ne yéene waale ci sëriñ. ñu yéene aale ko suñu mag ji nga xam ne. mu yéene waale ci suñu mag ji nga xam ne ji. moo newoon ci place bi ñu toog muy loolu Sidi Ndiaye. ak magam Bouna. Alburi. ak képp ku bokk ci famille bi. ak képp ku bokk ci famille bi. te dellu ca yàlla. te dellu ca yàlla. ñu jàng ko noonu ba noppi. ak way dawe jullit. ñëpp. borom kër gi la yàlla yeesal yërmandeem fa moom. ak way dawe jullit ñëpp. yàlla teg loxol ndimbal ak wattu ci njabootam. yàlla teg loxol ndimbalam ak wattu ci njabootam. ak mboolem famille. bi yëpp. ñu ngi nuyu Alioune ak raxam yi toog. El Hadj Abdoulaye ñu ngi nuyu Alioune Ndiaye ak rax yi toog ci gannaaw bi yëpp. di ñaanal suñu mag yi nga xam ne waxtu ñu mësaa di def lii. mais ñu ngi ñaanal suñu mag yi nga xam ne ji waxtu mësaa di def lii. di gannaaw bi fi Sidi jógee rahmatullahi alayhi. mu di Baba Lissa Ndiaye. yàlla ko yàlla saafara ci kaw wér. daana ko fekk. ak kilifa yu bari. gisoon naa leen yéen ñëpp wala li ci ëpp. yéen ñëpp gisoon na leen wala boog gis na boog li ëpp ci yéen. keroog bi ma ñëwee fii ci guddi. keroog bi ma ñëwee fii ci guddi. ak barki démb ca Siin. ñu ngi leen ciy sant. bu baax. waaye lii dafa doon sama aada. waaye ne lii am nii nag dama nekkoon aadaam. bi fi kilifa gi nekkee. ma bari lool lu ma ko fi def ci ndigalam te ànd ceeg moom. mu bari lool lu mu ko def ci ndigalam. te it ànd càkk moom te def. bi nga fi jógee ba léegi at mu ma fi ñëwee dana ko def. bi fi jógee ba léegi at mu fi dikkee dina ko def. su ma doon ndaw kunda. mais bu fekkoon dama di am ndaw kunda nag. damay wax ne. wala fi nee nañu. mag lu mu def mu jikko. mag lépp lu mu def mu jikko. su yeboo na ca mu defaat ko rek wàññiwu ko dara. yal nañu yàlla may ñu yàgg toog jotaay. yal nañu yàlla may ñu yàgg toog jotaay bi de. bu kenn am taawil it lu tax tey ñu def ko ci biir kër gi. bu kenn am taawil lu tax tey ñu def ko ci biir kër gi. dañ ko daan defee ci bit. kër bi. ci penc mi. lan ko waral. lan moo ko waral. léegi nit ñi ne. ni. moom lu tax ñu daan ko. waaw lu tax ñu daan ko def ci penc mi. tey ñu def ko ci kër gi. tey ñu def ko ci biir kër gi. ñaari tonta ngi ci. ñaari tonta ngi ci. waaye benn bi rek am solo. waaye benn bi rek moo ci am solo nag. naaj bi tàng na. garab yu bariwul. képp ci biir ab tànta ngi fi moo gën a doon. loolu rek sax ñu def ko. du leneen. loolu rek sax. du benn coppiku bi am ci sama wàll wala wàllu xale yi. mais benn coppiku amul ci wàllu boppam moom mi ko daan def ak wàllu xale yi njabootam yi fi nekk. ndax loolu yàlla dafay dox na mu tàmbalee woon. ndax loolu yàlla moom day dox rek na mu tàmbalee woon. waaye nag su dara xewee. waaye nag ne bu dara xewee. ci loo xam ne da nga ko bokkoon ak ay nit. ci loo xam ne da nga ko bokkoon ak i nit. ak jamono bi ni mu doxee. ak ni jamono bi nag doxee léegi. léegi njort yeeg def lay am. def lëf foo xam ne fi defuwu fa. def lëf fu mu deful. kon nag tàngaay bi. te penc mi garab amu fi. ak af gi mu af. amul clôture bu ko wër. ak jamonoy tàngaay bi mu dajeel. loolu rek lii rek tax ñu demee ko ci kër yi. ak itam dem gi ma bëgg a dem Linguère te guddi na. ak it dem gi ma bëgg a jàllale dem Linguère léegi te guddi na. fekke ngeen ba tey ñu jullee timis fii ci place. loolu it a taxaw moo waral gaawe gi. loolu it moo waral gaawe waxtaan wi léegi ndax ñu bëgg a jàll léegi ba lay guddi. du leneen. daje bi nag. du dara. lu dul li ngeen xamoon. seen mbokk ñëw ci yéen. seen mbokk rek moo ñëw ci yéen. di jokk si bokk gi di yeesalaat kóllëre. di jokk gi bokk ci yéen. ak di yeesalaat kóllëreem ak yéen.
ak di leen sant si ci seen i taxawaay. ak di leen sant rek seen i taxawaay. ba git lu ngeen nekkoon ci góorgóorlu ci bennoo ak dimbalante ngeen def. ba git lépp lu ngeen nekkoon ci góorgóorlu ci bennoo ak dimbalante ngeen dolli ko def ko. lépp loo xam ne lii moom ngeen nekk woon ci seen digganteeg seen borom ci seen diine ngeen taxawaat. lépp lu ngeen newoon seen digganteeg seen borom ci diine ngeen gën cee taxaw teem yokk. suñu maam Maxtar Penda radiyallahu taala suñu maam Maxtar Penda radiyallahu taala anhu nee na nit ñaari malaan ko wër. nee na nit ñaari malaan rek ko seex. wala ñaar la sàngoo. wala boog ñaari malaan rek la sàngoo. menn malaan mi mooy boromam. menn malaan mi moo di boromam. mi ci des moo di moromam. mi ci des moo di moroomi jaamu. malaan mi nga xam ne ñoo di say morom. malaan mi nga xam ne ñoo di say morom. loo ko fóot léeg-léeg nit diw ci lu ci waru. loo ko fóot doo ko mën a taxalee dàkk léeg nit diw ci lu ci waru. waaye yàlla du tilimal póotu kenn. boo sa diggante yàlla nag moom boo ko seet teg yàlla du ko tilimal. kon nag góorgóorlu ci sa digganteeg sa borom. kon nag nga góorgóorlu ci sa digganteeg sa borom. ñi ci des di sa morom loo mën def ko ci. ñi ci des say morom jaam loo mën def ko ci lu baax. fa nga mën a yem nga yem. fa nga mën a yem na nga yem. ndax ngërëmal nit ñi. ndax ngërëmal nit ñi. arab yi nee nañu. arab yi nee nañu. su fekkoon ne teen la. su fekkoon ne ab teen la. soo amee baag ba it. soo amee baag ba it. doo am goj ba. doo am goj ba ko jox. su doonum lefit. bu doonum lefit. doo am fas bu ko mën a daw ba jeexal. doo am fas bu ko mën a daw ba jeexal. te fas ñaar rek la am. te ne fas ñaar rek la am. fond. mais fond la am. ak vitesse. waaye du ko mën a jeexal. waaye yooyu yëpp bu ko boole woon du mën a jot. waaye kon li nga ci mën a def. waaye kon ne li nga ci mën a def. def ko te mu rafet. def ko te mu rafet. te sell. te sell. ci sa digganteeg sa borom. liy nit ñi nag. nga bàyyi leen. nga bàyyi leen. yàlla du ubbi ndabal kenn di fab la ca nekkoon yàlla du ubbi ndabal kenn di ca def lu ca nekkuloo. mais yàlla du ubbi ndabal kenn la ca nekkoon mu fab. mbaa mu ubbi ndabal kenn ci yéen def te lu ca nekkul woon. lu ci jóge borooma lu ci dem borom. lépp lu jóge ci sa ndab borooma. lu ci dem it yaa ko ci def. yàlla moom ci boppam su doon nit. ndee yàlla moom ci boppam bu doon nit. dañ naan jëmm ju gore ju sàmmongo. dañ naan jëmm ju gore ju sàmmongo. bind la. mais bind la. bind sa ndey. bind sa ndey. bind sa baay. bind sa baay. bind saw askan. bind saw askan. juddu loola. di la wattu. di la wattu. di la leer. di la leer. di la wadd. di la wadd. te masuloo fàttali ko fenn foo xam ne fi yàlla tooñ na la. te masuloo fàttali ko fenn fa la yàlla ma sa tooñ. moo tax mu ne yéen samay jaam. loolu la yàlla ne yéen samay jaam. man mi leen bind sax xaramal naa tooñ sama diggante ak yéen. man mi leen bind sax xaramal naa tooñ sama diggante ñoon. kon nag yéen samay jaam laa tazalamu. mais kon yéen jaam ñi lépp bu leen tooñante. yéen samay jaam. yéen samay jaam. taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alismi wal udwan. maa ngi leen di digal na ngeen di dimbalante ci def lu baax ak ragal yàlla. bu leen di dimbalante mukk ci def bàkkaat ak noonu. yàlla ne bu leen ko def. na ngeen góorgóorlu bu baax. na ngeen góorgóorlu bu baax. ngeen sàmm seenu bokk. ngeen sàmm seenu bokk. te roy ñi fi bàyyi ko. te ngeen roy ñi fi bàyyi ko woon. yéen am ngeeni roy teef. mais yéen jarul am ngeeni roy teef. su dee ci wàllu adduna. bu dee ci wàllu adduna. yàlla jox na leen ay roy teef yu mat sëkk. yàlla jox na leen ay roy teef yu mat sëkk. su dee ci wàllu diine. su dee ci wàllu diine. yàlla jox na leen ay roy teef yu mat. yàlla jox na leen ay roy teef yu mat sëkk. su dee juddu bu dee fi damoo. su dee juddu bu dee fi damoo. kenn ku nekk juddu nga na nga war a juddoo ñi la war a jur nañu. kenn ku ne juddu la ni nga war a juddoo ñi la war a jur nañu. su fekkee terangay adduna la. su fekkee terangay adduna la. ci wàllu adduna. ci wàllu adduna. yàlla desalu la ca dara. yàlla desalu la ca dara. su dee ci wàllam. su dee ci wàllam. dara desu. dara desu. waaye lu ci ñuul. waaye ne lépp lu ci ñuul. wala mu yàqu. wala mu yàqu. ñu ne. waaye yàlla def tulu dara. inna allaha la yazlimu nnasa shay'an. yàlla du tooñ nit ñi dara. yàlla du tooñ nit ñi dara. nit ñi ci seen bopp ñooy tooñ seen bopp waaye yàlla du tooñ kenn. kon nag. kon nag. jikko yi nañ ko defaraat ba mu rafet. jikko yi nañ ko defaraat ba mu rafet. am ngor am sàmmute. nu am ngor yu ma sëkk. amit ak càmmute gu ma sëkk. bi l'islam dikkee. bi l'islam dikkee. am na yu ma fi fekk. am nañu fi l'islam fekk. ca tangu ceddo ga. waaye ba ko l'islam yëree. yonent bi dafa ne. sallallahu alayhi wa sallam. yii mën na ànd ak l'islam. yii kat ci aadama mën na ànd ak l'islam. ndax ngor a ngi ci. ak sàmm. te loolu mooy fondement l'islam. kon nañ ko ci boole. kon ne yii nu fekkoon nañ ko ci boole ci l'islam. te yooyu yëpp yàlla sédd na leen ko. te yooyu cër yëpp yàlla sédd na leen ko. yàlla na ngeen ko xam te jox ko àqam te sàmm ko. yàlla fekk ngeen xam ko nag te ngeen jox ko àqam.